بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. bokki jullit yi noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci seetantal téere borom bi tabaraka wa taala. ñu façon ñaari jotaay ci saaru màgg wii di suratul fatiha ci firi baat yi ba jeexaloon saar wi. ñu waxoon ni dinañ fas jotaay bu spécial ci yenn jàngat ak yenn settantal yu ñu mën a settantal ci saaru màgg wi, ndax comme niñ ko waxee woon, doyul rek jullit bi di jàng alquran di jaar ci waati donte ne loolu lu baax la. araf boo ci jàng ay tuyaaba la, waaye yàlla subhanahu wa taala dafa wàcce téeréem bu mag bi ngir jullit bi di ko settantal comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee: kitaabun anzalnaahu. nee na moom borom bi tabaraka wa taala nee na téere bii day ab téere la boo xam ne wàccee naa ko ci yéen. mu ne lan moo tax? li yaddabbaru ayaati wa li yatadakkara ulul albaab, ngir ngeen di settantal ay laayaam, waaye borom xel yi di jëfandikoo seen xel yi ci li yàlla subhanahu wa taala wax mu nekkal leen ak fàttali. kadalika borom bi tabaraka wa taala waxoon ni afala yatadabbaruuna alquran. waaw, ndax ñoom duñuy settantal lii de alquran, wala seen xol ya dafa ami kànnaar ba mu tëju ba duñ settantal. kon téere la boo xam ne jullit bi dafa war di settantal ay laayaam, du yem rek ci njàng ma, di yem ci waat ya, waaye war naa xam li muy firi, war na di settantal maana yi nga xam ne ni alquran ji lamboo na ko. kon gannaaw ba ñu firee baat yi benn par benn, xam li saar wi di firi, te waxoon nañ ne jullit bi jàng gi mu koy jàng bis bu nekk ay yooni yoon, julli bu nekk, ràkka bu nekk, loolu dafa war a def ci moom mu xam lii muy jàng mooy lan. audience bu mag bi jullit bi di taxaw saa su ne di jàkkaarloog boroomam tabaraka wa taala, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadiis. moom jaam bi bu waxee alhamdulillahi rabbil alamin, boroom bi tabaraka wa taala wax ko ni hamidani abdi. bu waxee arrahman arrahim maliki yawmi ddin, mu ne athna alayya abdi. yàlla subhanahu wa taala di ko tontu. waxe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. yàlla ne hada bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al. bu waxe ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin. yàlla ne hada li abdi wa li abdi ma sa'al. kon nga gis ne jokkalante la sa digganteeg sa boroom, ngay wax yàlla subhanahu wa taala di la tontu. kon war ngaa xam lii ngay wax mooy lan. saar yu waxoon nañ ne mooy saar yu gën a màgg ci alquran, moo sax kon li mu làmboo ci ay jàngat ak i njëriñ bari na lool, waaye borom téere bi tënk na ci lenn. dinañ ci lim juróom-benn ci fi mu waxee ne wa qad ihtawat fa hadihi sura ala ijaziha qad ihtawat ala ma lam taxtawi alayhi sura min suwar alquran. mu ne saar wi ak tënku gi mu tënku juróom-ñaari laaya kese la, ay laaya yu tënku la,
ànd ak loolu nee na làmboo na loo xam ne amul benn saar bu làmboo ak loolu ci alxuraan moo taxoon ñu wax ne mooy saar wi gën a màgg ci alxuraan ci la tàmbalee nag di lim yooyu yi nga xam ne saar wi làmboo na ko mu wax ne fa tadammanat anwaa at-tawxiid ath-thalaatha li saar wi njëkk làmboo mooy ñetti façon yi tawxiid yi jullit bu nekk war naa xam ne lii di wéetal borom bi tabaraka wa taala ñetti façon la ñetti xaaj la bi si jiitu mooy wéetal gi ñuy wéetal yàlla subhanahu wa taala ci ak mbindam ne moom mooy buur mooy boroom moo bind lépp li ñu tuddee tawxiidu rububiyya ak wéetal gi ñu ko war a wéetal moom borom bi tabaraka wa taala ci jaamu gi ñu koy jaamu gannaaw bi nga saxaale ne moom rekk moom mooy buur mooy bind amul kenn kuy bind ku dul moom nga wéetal ko nag ci jaamu gi ñu koy jaamu loolu mooy tawxiid al uluhiyya ñetteel bi di wéetal gi ñu ko war a wéetal moom borom bi tabaraka wa taala ci ay turam ak i melokaanam ñu tudd tawxiid al asmaa wa sifaat saar wi dafay ñëw di tegtale ñetti façon yi tawxiid yépp mu ne tawxiid al rububiyya yuxadu min qawlihi rabbil aalamiin ba nga waxee alhamdulillahi rabbil aalamiin sant buur bi nga xam ne moom mooy buuru mbooleem mbindeefi loolee tawxiid al rububiyya la yàlla moom moo bind mbooleem monde yi nit ñeeg jinne yeeg rab yeeg lépp yàlla subhanahu wa taala ko bind kon yaa ngi saxal ak rububiyaam loolu mooy tawxiid rububiya wa tawxiid al ilahiya wa huwa ifraadu allahi bil ibaada yuxadu min lafd allah alhamdulillah wa min qawlihi iyyaka na'bud wéetal gi ñu ko war a wéetal moom yàlla subhanahu wa taala si jaamu gi ñu koy jaamu nan la ko saar wi tegtalee mu ne si baatu allah waxoon nañ li baat bi di firi te mooy ki ñuy jaamu baat bi loolu lay firi si làmmiñu arab ñu ngi ko jëlee si aliha ya'lahu allah mooy ki ñuy jaamu almaabud kadalika wax ji ngay wax ci saar wi iyyaka na'budu yow yàlla yow rekk lañuy jaamu di tawxiid al ilahiyya la dana xe nga ne tawxiid al uluhiyya tawxiid al ibaada tawxiid al qasd tawxiid al amal loolu lépp ay turam la muy wéetal gi ñuy wéetal yàlla subhanahu wa taala ci jaamu gi ñu koy jaamu waxoon nañ ne loolu la iyyaka di firi iyyaka na'budu yow rekk lañuy jaamu duñu jaamu keneen wa tawxiid al asmaa'i wa sifaat wa huwa ithbaatu sifaat al kamaali lillahi ta'ala allati athbataha li nafsihi wa athbataha lahu rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam min ghayri ta'tiilin wala tamthiilin wala tashbiih qad dalla ala dhalika lafz alhamd kama taqaddam ñettali façon yi tawxiid bi saar wi di tegtale mooy wéetal gi ñu war a wéetal yàlla subhanahu wa taala ci ay turam ak i melokaanam xam ne moom yàlla moom rek moo tuddoowoo tur yooyu moo melowoo melokaan yooyu te tawxiid boobu li muy firi nee na mooy moom borom bi tabaraka wa taala ñu koy saxalal melokaan yi gën a màgg ci melokaan yi nga xam ne saxalal na ko boppam wala yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal koko ak i turam moom yàlla subhanahu wa taala waxoon nañ leen arrahman arrahim ci ay turam la bokk bi nga ne alhamdulillahi rabbil alamin allah ci ay turam la bokk moom yàlla subhanahu wa taala arrahman turam la arrahim turam la loolu lépp ay turu yàlla subhanahu wa taala yàlla ko tuddoo melokaan yamu ëmb ak yamu làmboo
moom yàlla moo ko melowoo ca na mu gën a matee mu ne ñu saxalal ko ko sans ñu koy weddi mbaa ñu koy melal duñu wax nii la ci mel ak nii ak nii ak nii walla ñu ko ci wutal kayf maanaam di laaj naka la ko melow moom yàlla subhanahu wa ta'ala walla moroom déedéet moom yàlla rek moom moo meloo melokaan yooyu ci façon boo xam ne moom rek moom borom bi tabaraka wa ta'ala moo xam fam sa toll sunu xel yi munu koo daj waaye duñ ko weddi doone sa xel munu koo daj rek gëmoo ko déedéet dañ koy gëm danga koy saxal ni ko yàlla saxalee ak ni ko yenenteen bi sallallahu alayhi wa sallam saxalee saa nga ko si niral kenn ndax yàlla wax na ne laysa ka mithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir borom bi tabaraka wa taala amul lenn lu mel ni moom ànd ak loolu mu saxalal boppam ne mooy aji dégg ji waaye di aji gis gi ni muy déggee ak ni muy gis niroo seeg kenn niroo seeg lenn mi ngi yemoo ak màggaayam moom borom bi tabaraka wa taala sunu xel yi munu koo daj kon ñetti façon yi tawxid yooyu yépp saar wi ñëw na di ko tegtale moo tax yenn saay bu la ñenn ñu waxee lu tax yéen ngeen wax ñetti façon yi tawxid ñetti lan moo tax nga naan tawxid ñett la ndax alxuraan moo ñëw di ko saxal sunna moom moo ñëw di ko saxal boroom xam-xam yi tëbuñu rek ne tawxid ñett la déedéet dañoo càmbar alxuraan càmbar sunna gis ne tawxid génnul ñett yi mi ngi mel ni rek nit ku la ne jàkk ji day dugg naa fa ñetti ñii rek laa fa gis maanaam ñetti ñii rek ñoo nekk ci jàkk ji ñetti ñii rek ñoo nekk ci jàkk ji loo wër doo fa génn keneen ku dul kooku alxuraan ak sunna ba mu daj ñetti tawxid yi lay saxal amul beneen te mooy wéetal gi ñuy wéetal yàlla subhanahu wa taala ci mbind gi mu bind moom rek moom mooy bind amul kenn kuy bind ku dul moom ak wéetal gi ñu koy wéetal ci jaamu gi ñu koy jaamu te loolu tawxid bu njëkk ba moo koy waral maanaam bañ xamee ne amul kenn kuy def lenn comme ni mu koy defee mooy waral ne waroo jaamu kenn ku dul moom képp ku bëgg ñu jaamu la defal li yàlla subhanahu wa taala di def te mënta nekk mu bind asamaan ak suuf bind la yow jaam bi jaar yow fa mu jaar ak yow di def loo xam ne kenn du ko def kenn mënu koo def loolu tax kon tawxid al ibada moom rek moom moo ko moom lii di ndigal di def di digle ñuy def di tere ñuy bàyyi moom rek moom moo ko am si ñun ala lahu alxalqu wal amr tabaraka allahu rabbul alamin comme ni nga xam ne moom rek moo am ak mbind moom rek moo am ak ndigal di ñu digal ñuy def di ñu tere ñuy bàyyi kon ñetti façon yi tawxid yi yépp saar wi ñëw na di ko tegtale dalil la si ñaareelu mbir bi nga xam ne ni saar wi jàngal nañu ko ñu ko si jëlee borom téere ni nee na wa tadammanat ithbaat an-nubuwwa saar wi dafa ñëw di saxal lii di ak yonente ne yàlla yónni na ay yonente ci jaam yi mu war ci jaam yi ñu topp leen su bu ñu bëggee ak njub mu ne nan lañ koy jëlee ci saar wi ci wax ji mu wax ne ihdina siraata almustaqim ñaan gi ñuy ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jubal ñu ci as-siraat almustaqim mu ne li anna dalika mumtaniun biduni risala loolu yi mënta nekk faw lu dul ne rek yàlla dafa yónni ay yenente yu ñuy tegtal di ñu wan yoon wi bu amul woon ay yenente yu ñuy jàngal di ñu wan duñu mën a teg sunu tànk ci yoon wu jub woowee di as-siraatul mustaqim kon niñ ko waxee woon yàlla subhanahu wa taala bim ñu bindee bàyyiwuñu ak sunum xel ci ñu koy jaamoo num ñu soobee ak niñ ko gisee ak niñ ko xalaatee waaye dafa yónni ay yenente yu daan leeral lan la yàlla subhanahu wa taala bëgg ci jaam yi
aw nit ñoo xam ne ci ñoom lañu bokk, ay nit lañ comme ñoom di def lañuy def, yàlla yónni leen. képp ku leen topp yow moomu yaa jaar ci as-siraat al-mustaqim. kon saar yi dafay tegtal ne kon yàlla yónni na ay yenent. beneen mbir bi saar wi di tegtale, boroom téere bi indi ko fii mu ne wa ithbaatu al-jazaa ala al-a'maal. saar wi ñëw na di ñu jàngal ne ndekete yàlla subhanahu wa ta'ala dafay fay ci jëf yañ daan jëf ci àddina. dafa ñëw di saxal ne lii di xisaab am na, maanaam régler. yàlla subhanahu wa ta'ala dañuy régler ci jëf yiñ daan jëf ci àddina, ëllëg yawmal qiyaama dañuy fay suñuy jëf. ëllëg yawmal qiyaama dañuy fay lañu daan jëf. nan la ko saar wi tegtalee mu ne ci wax ji mu wax fi qawlihi maliki yawmi ddiin. yàlla ne moom mooy buuru, mooy ki moom bis boobee, bisub fay ba, yawmi ddiin, bisub fay ba. wa anna aljazaa yakunu bil adl, te moom yàlla subhanahu wa ta'ala fay ga muy fay jaami ëllëg ci kaw maandute bu mat sëkk lay amee. li anna diina maanaahu aljazaau bil adl, ndax baatub diin bokk na ci li muy firi ci làmmiñu arab mooy fay gu tegu ci ak maandute. kama tadiinu tudaan, comme ni ko arab yi di waxee. baatub ad diin bokk na ci li muy firi mooy fay ci ak maandute. kon jëf yi jaam yi di jëf fii ci àddina nekkul ay jëf yoo xam ne dafay dem nii ci hasard, déedéet. lépp looy def rek yàlla subhanahu wa ta'ala booleel naag ay malaaka yu koy enregistré, di ko bind, di teg. moom borom bi subhanahu wa ta'ala moom ci boppam moo ngi la tiim di xam li ngay def guddeeg bëccëg ak li ngay wax guddeeg bëccëg. ëllëg dinga ko wuy ji foofee ci yawmal qiyaama, mooy yawmu diin, yawmul jazaa, bisub fay ba. bokk na ci ay turam bisub fay ba, yawmu diin. saar wi ñëw di ko saxal. yàlla subhanahu wa ta'ala réglé la ci lépp loo doon def yow jullit bi ak lépp loo doon wax. ndax bis boobee di bisub yawmal qiyaama, xam ngeen ci taxawaayu yawmal qiyaama yi bokk na ca li ñuy tuddee alxisaab, bokk na sa li ñuy tuddee as-suhuf, nuzul as-suhuf, al-mizaan. yooyu yëpp fay la. xisaab mooy régler. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ci beneen xadiis mu ne amul kenn ci yéen lu dul boroomam subhanahu wa ta'ala dina wax ak moom ëllëg yawmal qiyaama laysa baynahuma turjumaan, interlocuteur wala intermédiaire du am sa digganteeg moom. mu naan la bisub sàngam ak heure sàngam yaa waxoon nangam, yaa defoon nangam, rek la. ko loolu mooy xisaab. téere yi nga xam ne dañ ko doon bind ci sa jëf ya nga daan jëf, as-suhuf, yàlla subhanahu wa ta'ala wax nañ ci alquran. téere yooyu dañ koy indi ëllëg yawmal qiyaama. képp kuñ jox ay téereem ci ndijooram ak képp nga xam ne joxe nañ ko ci càmmoñam, waliyaadu billah, loolu lépp yàlla subhanahu wa ta'ala wax nañ ko ci alquran. pesé gi yàlla subhanahu wa ta'ala di pesé, kadalik ñu tuddee mizaan, wa nada'u al-mawaazina al-qista li yawmi al-qiyaama. yàlla ne mu indi li nga xam ne mooy mizaan, mawaazin yi ñuy peese jëf yi ëllëg yawmal qiyaama ci ak maandute, xam ne mooy peesekaay yi gën a maandu, nga xam ne li gën a woyof ci diisaay du ko bàyyi, te ay jëf yu baax ak ay jëf yu bon lañ say teg. yàlla wax ci alxuraan ne képp ki nga xam ne ni ay jëfam yu baax gën nañoo diis, kookoy day texe na. waaye képp ki nga xam ne ni ay jëfam yu bon gën nañoo diis, kookoy day
perte na ba perte boppam waliyadu billah. kon loolu lépp dafay tegtale bis boobee di bisub aljaza mu yawmu diin. saar wi ñëw di ko tegtale, jullit bi war koo gëm, xam ne bis la boo xam ne faw dafay ñëw laa maxaala. ndax yàlla subhanahu wa taala bindul jaam yi nii rek ñuy dund nii rek, ñii def lu baax di def lu baax, ñii def lu bon di def lu bon. jaam yi seen diggante ñii di tooñ ñii di jël àqu ñii, nit ñi dee rek lépp jeex tàkkul. loolu mënta nekk. xereñu yàlla subhanahu wa taala gën naa kawe loolu. afa xasibtum annama xalaqnaakum abatha wa annakum ilayna la turjaun. ndax da ngeen a njortu ne dañ leen a bind nii rek ci fo, ne du ngeen dellu ca yàlla subhanahu wa taala mu regle leen. taala allah, yàlla gën naa kawe loolu. fawwu bis boobu dafiy ñëw yàlla regle diggante jaam yi, tooñe daan dox seen digganteeg ak ñoom jaam yi seen bopp, jëf yi ñu daan jëf ci tooñ seen bopp ak tooñ seen boroom, lépp boroom bi subhanahu wa taala dina ko regle. ñeenteel ba mu ne wa tadammanat ithbaat alqadar wa anna alabda faacilun xaqiqa xilaafan lilqadariyati waljabriya. saar wi bokk na ci li muy tegtale saxal lii ñuy tuddee dogal, ne dogal lu am la. saxalit ne jaam bi dafay jëf ay jëfam moom ci jëmmi boppam. jullit bi war a gëm lii di dogal ci ñeenti ay martabaam yi ko alquran ak sunna saxalee, te mooy ne lépp luy xew fii ci àdduna yàlla subhanahu wa taala xam na ko, xam-xamam ëmb na ko. bi mu ko xamee da koo bindoon ci lawxul mahfuz. bi mu ko bindee da koy soob ak coobareem. lépp luy am rek ci ak coobareem lay amee, amul lenn luy jiitu ak coobareem wala luñ koy forcer moom yàlla subhanahu wa taala si muy am, amul. waaye bis bu jotee moom yàlla moo koy amal, moo koy bind. jaam bi yàlla subhanahu wa taala jox ko machia, jox ko coobare, muy tànn ay jëfam. saar yi ñëw na di saxal loolu, ne jaam bi mooy jëf ay jëfam. wuute seeg ñi ñu tudde alqadariya, ñi weddi dogal, ak ñi tudde aljabriya mooy kuréel gu réer googu, naan jaam bi lu mu def rek yàllaa ko def loo. jaam bi amul coobare ci li muy def. mi ngi mel ni rek xob bu wow ci ngelaw li, fu ngelaw li jëm rek foofu la jëm. déedéet, kenn ku nekk ci sa bopp yëg nga ci sa bopp ne say jëf yaa koy defal sa bopp. képp ki nga xam ne nii yàlla subhanahu wa taala joxu la am xel mooy ràññee say jëf, yàlla du la àtte, yàlla du tooñ kenn. moo tax bàyyi may amuñu lii di aljaza, alxisaab. bàyyi may nga xam ne kenn toggu leen jëf, ak xale bu ndaw boo xam ne ràññeegul, ak ab dof boo xam ne dafa tàggalikoo ak li nga xam ne mooy adaatu taklif, muy xel ko. yàlla subhanahu wa taala du leen régler. waaye doomu aadama bi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala jox na ko adaatu taklif, te mooy li tax ñu togg la jëf, xel mi ngay ràññee say jëf. wa hadaynaahu najdayn, yàlla wan la ñaari yoon yépp, yoonuk mbaax ak yoonuk safaan, ngay tànn say jëf. wa hadaynaahu sabila, kooki yàlla subhanahu wa taala daf koy laaj ay jëfam, ndax moom moo daan tànn ay jëfam. kon bokkul ak kuréel gu réer googu la ñuy wax ne yàllaa ko forcé. jaam bi du yëg benn force ci buy jëf ay jëfam, moo koy tànnal boppam di def lu ko neex. ñoom seen jëmmi bopp xam nañ ne loolu ak neen la, ndax kenn bu ñëwoon ci ñoom ne ko rell mbéj, mu wax ko mu ne ko defuma ko, du ko gëm. dañ ma koo def loo, du ko gëm, te naan yaa ko tey. kon loolu xel nangu ko,
lii di yëg-yëg nangu ko lii di sharia nangu ko ak kuréel gu réer lañ. saar wi dafa ñëw di weddi lool ak di saxal li nga xam ne mooy ak dogal. juróomeel ba mu ne bal tadammanat ar-radda ala jamici ahli al-bidac fi qawlihi ihdina as-sirata al-mustaqim liannahu macrifatu al-xaqi wal-camalu bih wa kullu mubtadicin fa huwa muxaalifun li dalik. nee na bal saar wi dafa ñëw di tegtale ak di jaaj di radd di weddi mboolem kuréel yi réer kuréelu bidaa yi mboolem kuréel yi réer ak kuréelu bidaa yi saar wi dafa ñëw di leen weddi ci wax ji mu wax ihdina siraata almustaqim yow yàlla ñoo ngi lay ñaan nga jubal ñu teg ñu ci as-siraat almustaqim di yoon wu jub bi. te mboolem kuréel yi réer yi ak kuréeli bidaa yi dañoo wàcc yoon woowu ndax lii di as-siraatul mustaqim romboon nañ ne li muy firi mooy xam dëgg dal dina coow ci loolu maanaam di ko jëfee xam dëgg ba noppi di ko jëfee loolu rek lay firi siraatul mustaqim loolu lay firi xam dëgg di ko jëfee. am na ci kuréel yi ñoo xam ne la leen réer loo mooy ñàkk xam dëgg am ci kuréel yi ñoo xam ne la leen sànkuloo mooy xam dëgg ba noppi joggi ci seen tànk bañ koo def weddi ko wala topp seen bànneexi bakkan. ñaari kuréel yooyu yëpp saar wi ñëw na di leen jàjj comme niñ ko rombee woon gayril maghdubi alayhim wala dallin ñu waxoon ne al maghdubi alayhim mooy ñi yàlla mere. ñan la yàlla mere mooy ñi yàlla jox xam-xam ba noppi ñuy jëf lu safaanoo xam-xam bu sell boobu yàlla subhanahu wa taala jox leen. ad-daalliin ñu sànku ñi ñan ñooy ñi sànku ñi ñu réer ñi mooy ñi nga xam ne ñoom aslan xamuñu jéemuñoo xam dañuy tatone rek même bu ñuy jaamu yàlla dañuy def lu leen seen xel jox wala lu ñu fekk nit ñi di def jéemuñoo xam lu jub jéemuñoo xam lu baax lu yàlla digle ak lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle. ñaar ñooñu ñëpp dañoo sànku dañoo réer. yow jullit bi ngay ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jubal la ci yoonu jub bi nga xam ne mooy yoonu xam dëgg ba noppi di ko jëfee. juróom-benneel ba te moo ci mujj mu ne wa tadammanat ixlaas addiini lillahi taala cibaadatan wa isticaanatan fi qawlihi iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin falhamdulillahi rabbil aalamiin. mu ne saar wi lamboo ak di jàngale lii di wéetal yàlla subhanahu wa taala te mooy sellal ko ci jaamu giñ koy jaamu ak sàkk giñ sàkk ak ndimbal ci moom. ci wax ji mu wax ne yow yàlla yow rekk lañuy jaamu waaye ci yow rekk it lañuy sàkku ak ndimbal yow borom bi tabaraka wa taala. saar wi loolu bokk nañ ci li gën a màgg ci li muy jàngale mooy lii di al ixlaas te mooy sellal yàlla subhanahu wa taala di ko wéetal ci jaamu giñ koy jaamu waaye di jublu ci moom saa su ne ci di ko ñaan di ko wéetal ci ñaan googu ñu koy ñaan. te bokk na ci ñaan yi gën a màgg sàkku gi ñuy sàkku ak ndimbal ci moom ndax ci ak ndimbalam lañu mën a taxawee di ko jaamu lañu mën a taxawee mboolem ay ndigalam ci ak ndimbalam lañu mën a wattoo moytoo mboolem luy ay tereem. kon lii lenn la rek ci yenn bind yu mag yoo xam ne ni saar wi làmboo na ko waaye nañ ko jiitalee woon saar wi màgg na màggaay koo xam ne mooy saar wi gën a màgg ci alxuraan. boo doon faram fàccee li mu làmboo ci ay njëriñ waxtu wi du la ko may waaye doy na ci jullit bi rawatina ki nga xam ne nii saa su ne dafay jullit di jàng saar wii muy bàyyi xel maana yu mag yii di settantal la yàlla subhanahu wa taala. yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala wërsëgal lii di dégg ak topp. allahu taala a'lam. sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.